Muhammadun bëgg naa la sunu yonen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي كيف الكيف وتنزه عن الكيفية وأين الأين وتعدد عن الأينية ثم الصلاة والسلام على سيد الأكوان وعلى آله وصحبه في كل وقت الأوان محمد بن عبد الله بن عبد المطلب ابن هاشم صلوات الله وتسليماته تفاضل على هذا الجناب محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله عن إمام الأمة كان أحد في عصره هو سي أبو محمد الكنتي mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi del di sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala di julli ci yonentam bu tedd ba muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa tabaarakallahu di ñaan yàlla yal na yàlla nangu suñu jaamu yàlla waaye di ñaan yàlla mu jéggal ñu mboolem bàkkaar teg ñu ci yoonu siraatal mustaqima mooy siraatal ladina an'amta alayhim gayril maghdubi alayhim wala ddaalin amin mbokk yi fa tabaarakallahu ñu ngi ànd ak yéen ba tey seen jotaay bu màgg bi di wàccaayu li nga xam ne moom mooy ngénte li bu ñu nee ngénte li rek xel yépp dem ci dëkk bu tedd boobu nga xam ni mooy Njaasaan waaye di ñaanal xalifaam ba di Cheikh Abou Mouhamed al Kunti ibnu Cheikh Sidi Mokhtar ibnu Cheikh Abou Mouhamed Kunti radiyallahu anhu di ñaan yàlla yàlla na ko fi yàlla bàyyi yàlla na yàlla dëgëral taxawaayam yàlla na yàlla woyofal yéen wi di tabarakallahu di ñaanal njabootu Kunta gi yépp fa tabarakallahu na lay nuyoo suñu wajur bu tedd boobu najlu xadijat zi birri wa tuqa wal karamat El Hadj Cheikh Moussa Diakhaté yàlla na yàlla dëgëral taxawaayam yàlla bàyyi ko fi buñ ko nuyoo rek mu nuyu mboolem taalibe yépp mbokk yi fa tabarakallahu comme ni ñu ko doon defee jotaay yu bari yooyu yépp benn bu ci nekk di aju ci jàngale góoru yàlla bu tedd boobu nga xam ni ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaquun lahum albusra fi lxayaati dunia wa fi l axira yàlla daan ne ñoom nitu yàlla yooyu mooy duñu tiit duñu jàq lan moo leen ko may mooy gëm gi ñu gëmoon yàlla waaye gëm yàlla gi dafa aju woon ci ak ragal yàlla yàlla neen looloo tax ma dafa leen mbég lahumul busra fi xayaati dunia wa fi l axira yàlla dafa leen mbég ci àdduna waaye bu yomal qiyaama yàlla fay leen encore ak mbég mu mel ni mbég googu ci lañ nekk ba tey ndax depuis 1883 la sañ ci dëkk bu tedd boobu di Cheikh Abou Mouhamed Kunta génn àdduna 1914 nga gis tey ba tey ñu ngi ci 2024 mu mel ni kon li yàlla waxoon mu ngi noonu mooy mbég googu ba tey ci lañ nekk waaye ngir wane ak jàngaleem xamle góoru yàlla boobu mooy kan ci dundam parce que dañuy faral di wax daan ne nitu yàlla dëgg mooy du moo toj nangam wala du moo def nangam moo def nangam déedéet waaye dañuy xool dundam lan la woon ngir ñu mën a jàng ki dundam ndax lu tax dafa am responsabilité bu yàlla teg ci kawam te ëllëg yàlla borom bi subhaanahu wa taala bu yawmal qiyaama daf koy taxawal ginnaaw bi mu taxawalee yonent yi képp ku mbooloo toppoon mooy yàlla dina la taxawal ak mbooloo mi laaj te nak nga leen yoree woon mu mel ni kon Cheikh Abou Mouhamed Kunta dundam gi yëpp wane na ko ngir ñu mën a bu fi jógee ñu mën a xam nii la doon dundee ngir ñu mën cee topp waxoon naa la ci njëlbeen ba ñi ñuy fexee ba ragal yàlla jàngale na ko moom wax la ne la kat bàkkaar jeexantal yi muy def jàngale na ko mu mel ni tey dañuy jàngale ne jàngale bi mu defoon ci diggante taawun bayna al murid wa cheikh mooy dimbalante gi war a am ci diggante sëriñ bi ak taalibi bi mooy ci ban dimbalante mooy sëriñ bi nan la waree dimbali taalibi bi ci ak ragal yàlla ngir mu jege yàlla borom bi subhaanahu wa taala waaye taalibi bi kon ci lan la war a dimbali sëriñ bi comme sëriñ bee koy dimbali ci ragal yàlla waaye ngir mu jege borom bi jàngal ko alquran mooy diggante ak borom waaye jàngal ko àdduna tamit kon taalibi bi lan la war a dimbalee sëriñ bi li mu war a dimbalee sëriñ bi mooy la Cheikh Mouhamed Kunta jàngale woon mooy fexe ba taalibi bi topp sëriñ bi yëg ni kat ka muy topp dafa am lu mu ko war a toppee yëg ni kat kii doomu aadama nit la waaye mbir yi la ko war a toppee mooy digganteem ak boromam digganteem ak borom bi subhaanahu wa taala bu gisee ni kat juum na daanu na jaaratul ci yoon bi di Cheikh Abdul Qadir Jilaani waxoon tamit jàngalewaat ko ci beneen téere mooy na fexe ba ne ko kat yaa ngi wàccu raay bi fii la yoon wi ne bu ko dimbalee ñaarin ba ñetti yoon dégg ko na ko ñaanal yàlla borom bi subhaanahu wa taala te bañ a topp kat sëriñ ba la muy def mu mel ni kon kenn ku ci nekk yow da nga am responsabilité ba dox seen diggante
mooy sëriñ bi dafa am responsabilité ci taalibi waaye taalibi am responsabilité ci sëriñ bi mooy tax li olof di faral di wax daan ne bu taalibi amul woon sëriñ du am waaye bu sëriñ amul woon tamit taalibi du am mu mel ni kon kenn ku ci ne dafa am lu muy dimbali ndax boo tax borom bi wax subhanahu wa taala daan ne atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum mooy topp leen yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye topp borom xam-xam yi yàlla waxaat feneen daan ne kat wabtagu ilayhi alwasila fexe leen ba am ak wasila lan mooy wasila mooy alwusul bi maana mooy la lay jokkale sa digganteeg borom bi subhanahu wa taala mu mel ni kon dimbalante googu dafay aju ci la borom bi waxoon subhanahu wa taala daan ne kat xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñaar la leen taggee ñaar rek la leen taggee li tax xeetu yonent yàlla muhammad gën ci mboolem xeet yëpp ñaar kase la mbokk yi yàlla chaque jour nga dégg ñu ne kat ñun xeetu yonent yàlla muhammad ñoo gën ci mboolem xeet yi ñu ne waaw parce que yonent bi gën yi mboolem yonent fi jaaroon kay dëgg la waaye yàlla waxul loolu déedéet yàlla daf ne ñaar moo tax ngeen gën mboolem xeet yu fi jaar ñu ne ko lan la mu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar yàlla neen yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam li tax yaag sa xeet ngeen gën mboolem xeet yu fi jaaroon mooy fu ngeen fekk lu baax da ngeen ci insister di encourager ñi ci ne ba lu baax loolu mën a sax waaye fépp fu ngeen fekk safaan da ngeen ciy taxaw di wax di sonn ngir lan safaan googu daat fiy jóge ñaar yooyu moo tax ñu gën kon lu mel ni ñaar yooyu bu ñu ko bàyyee rek nañ jàpp ni gënatuñu kon ci xeetu ci nga xam mooy mboolem xeet yi fi jaaroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu la nekkoon nekk ci ba ñu damm ci ak bañam ci loolu la nekkoon nekk ci ba ñu génni ko Makka ci dëkkam bi mu juddoo bëgg ko lool wan ginnaaw di dem ca Madina ndax lan mooy digle lu baax tere lu bon ci loolu la ñu jëlee ak alalam waaye ci loolu lañ jëlee alalu ay saxaabaam ñi àndoon ak moom noonu ñu reyee njabootam yu bokkoon ci moom noonu la ñu reyee ñi àndoon ak moom bëgg ko ngir lan mission borom bi subhanahu wa taala mooy lan digle lu baax tere lu bon mbokk yow julit yow taalibe da nga yëg ni kon bu fekkee ni kat da nga ne yonent bi nga gëm sallallahu alayhi wa sallam ki ngay roy mooy góoru yàlla boobu Cheikh Abou Mouhamed Kunta te Cheikh Abou Mouhamed Kunta kama doon roy mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi maamam kon jàppal ni saa yi boo bàyyee digle lu baax rek da nga yëg ni wàcc nga waaye saa yi boo bàyyee tere lu bon da nga yëg ni wàcc na kon ni sëriñ bi war a def mooy moom la sëriñ bi ñëw boo xoolee Cheikh Abou Mouhamed Kunta ibn Cheikh Sidi Mokhtar joxe ci gàmmu gi daan na thème bi na ñëw ci li ñu tuddee taawuna ala birri wa taqwa wala taawuna ala ismi wal udwan mooy gis nga dafa ëmb lu bëree bëri daan ne nañu dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla wala mbaax goo xam dafay aju ci ragal yàlla waaye bañ a dimbalante koo ci li ñuy tuddee bàkkaar ak noonoo mu mel ni ñaar yi dafay taxaw ngir ñaar yi mën a fekk si ko waaye ñaari say bu dañu rek ñaari si des dafay ñëw ngir lan am taxawaay goo xam ni kat su boobaa da ngay am melog yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy bu fekkee ni kat Cheikh Bécaye saay bu defalee Aboubacar Kam wala mu defar Omar toog ci penc mi wax ko da ngay gis benn ajootul ci lan mooy ci dimbali taawuna alal birri nekkatul ci mbaax waaye ajuwul ci ragal yàlla parce que lu tax mooy du ci am yu borom bi subhanahu wa taala parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man sammaa allahu bi wa man ra'ya lahu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku def ngir bëgg ñu dégg la yàlla ci mandu téem dina fexe ba ñëpp dégg na yaa def jëf ji waaye yàlla neen doo ci am pay waaye képp ku def ngir bëgg ñu gis la yàlla ci mandu téem dina fexe ba ñu gis la waaye doo ci am pay ku yàlla waaye yemu ci gis nga mooy jamono bi nga xam def nga ko amoo ci pay yàlla amoo ci ragal yàlla waaye noonoo dafay am mooy kon gis nga bi nga ko defee rek te def jubluwoo ci yàlla mooy am nga ci bàkkaar benn al ismu bi yàlla wax mooy wala taawuna ala ismi mooy bàkkaar ñëw na wala udwaan noonu lu tax muy am mooy Aboubacar mi ngi doon dimbal di ko wax foo toog daane maa ko defal nangam am nangam na nga yëg ni moom Aboubacar saa yi bu ko yëgee noonu dafay am seen diggante mooy mu ngi naan kon Cheikh Bécaye li mu may def dafa ko te yàlla tax parce que bu fekkee lu mu ma defal toog ci penc mi wax ko nga gis noonu daal di am seen diggante allahu akbar mbokk yi moo tax kon faaw ñuy dimbalante mooy sëriñ bi nekk ni mu mënee dimbale taalibe bi mooy ku mel ni Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu dafa wax daan ne ginnaaw bi sëriñ bi dimbalee ak taalibeem ci li nga xam ni moom mooy li ñu tuddee ci ak ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye dimbale ko ci mu jege borom bi Cheikh Abdul Qadir Jilani tënk ko ci juróomi mbir mu ne taalibe bii de ni mu bëgg mën a dimbale sëriñ bi mooy bu demee bay tànn sëriñ na bàyyi xel juróomi mooy lan mooy bi njëkk mu ne bu fekkee ni
bàyyiwul xel juróom yi na yëg ni kat mu ngi topp na jàpp ni ki mu topp mooy dajjal. kan mooy dajjal? mooy masixul dajjal. yonent bi jàngal na masixul dajjal mooy kan. mooy borom benn bët ba, mooy koo xam ni bu àdduna di tukki ci lay ñëw. Omar ibnu Xattaab bi ko yonent bi nettal def na yonent bi kii de dama ko waroon fekk ngir ma faat ko. yonent bi ne ko déedéet Omar bul ñaan mukk dajeek moom, ndax képp ku yàlla bëgg ci yow ak yiw doo dajeek masixul dajjal. képp ku bëgg yàlla bëgg ci yow ci texe doo dajeek masixul dajjal. parce que lu tax mooy pouvoir bi ko yàlla may. dina ñëw ci mujjug jamono laaj la ana sa waajur, ngeen ne ko sama waajur dafa génn àdduna bu yàgg sax. mun la fu ñu ko denc, ngeen ñu ngi ko denc place nangam, mu ne nañ dem ma dekkil ko. ngeen dem ànd ci bàmmeel bi, mu ne këpp bàmmeel bi dekkil sa waajur, wax ak moom ne ko tëddaatal mu tëdd, mu laa di maasalawaat ngir pouvoir bi ko yàlla may. moo tax ci wàllu ñiy jàng gëstu ci wàllu développement bi ñuy wax, ci wàllu li nga xam ne mooy fi jamono tollu technologie, waaye ci wàllu li nga xam ne tey nouvel ordre mondial yi ngay dégg, tey ñiy gëstu ci côté boobu xam nañ ni kat coow liy bari lépp mooy tey mu ngi tënku ci jël ñi àndal ak yàlla nga xam ne seytaan lañu àndal, mooy seen image yëpp ñu ngi ko jël ci masixul dajjal. loolu tax ñuy gëstu côté boobu da ngay dégg ñu ne gis nga seen misaal yëpp dañ koy jël ci dajjal. mooy waral nga gis téléphone yi mu doon benn bët, mooy waral nga gis ordinateur yi mu doon benn bët, parce que lu tax mooy benn bëtu dajjal bi moom la ñuy jël parce que ñu ngi jaamu dajjal. parce que ñaari ñoo fi nekk, mooy boo jaamul yàlla bàyyi yàlla, jaamu ki nga xamante moom mooy seytaan, te seytaane moom mooy kii ànd ak dajjal. kon Cheikh Abdul Qadir Jilani daal di wax daan ne iza lam yakun li cheikhin xamsun fawaid wa illa fa dajjal yaquudu ila al jahli. nee na bu fekkee juróom yi toppoo ko ngir sëriñ bi, na nga yëg ni kat yaa ngi topp ki ñu tuddee dajjal, te daf la yóbbu ci ak riiraange. te bu boobaa bu la yóbbee ci riiraange mooy lan? na nga yëg ni yéen ñaar yéen ànd dem safara. moo tax kon taalibe bi li muy dimbale sëriñ bi njëkk mooy fexe ni mu koy dimbale mooy kii jar sa topp, jarul ma koy topp di ko yokk coono. waaye sëriñ bi yëg ni kat ni muy dimbale taalibe mooy mu fexe dafa am image bu ñuy xool ci moom, mooy benn ay maamam liggéey nañ ci lislaam ba ñu yëg ni liggéey nañ ci lislaam, ay baayam liggéey nañ ci lislaam ba mu yëg ni liggéey nañ ci lislaam, mu war a xam ne ndono lii moom la, moom lii mooy ndonoom. parce que olof def naan ko wàcc sa ànd goo dem fekk fa borom. mooy kiñ naan kat doomu kilifa nga, kiñ naan sëtu kilifa nga, la la war mooy sa ànd dëgg mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mooy bu fekkee wàcc nga ko dem ci leneen rek da ngay yëkk ni yaa ngi ci ànd gu jàmbur, te su boobaa musiba nga fay jëlee. moo tax ni mu koy dimbale bi njëkk mooy Cheikh Abdul Qadir Jilani wax ne alim bi ahkaami shariatin dahira. sëriñ bi ni muy dimbalee taalib mooy sëriñ bi ci boppam fexe dem jàng ji. daa neexut a wax dëgg waaye nag sëriñ bi faaw mu jàng ji ba pare. parce que bi njëkk bi sëriñ bi dimbalee taalib bi mooy sëriñ bi faaw mu dem jàng ji ba pare. waaye ni taalib bi dimbalee sëriñ bi ci Abdul Qadir Jilani nee na ki ngay topp première chose bi nga koy njëkk a toppee mooy na comprendre li ñuy tuddee mooy xam-xamu sharia. mooy bu ngeen toogee ci kër gi di werante ci wàllug masala, ci wàllug julli, ci wàllug woor, ci wàllug azaka, ci wàllug miiras, góor gi génn àdduna, ni ñu war a miiraase coow li bari ci kër gi, li nga war a def mooy sa xel daf ne war a yaf ci sëriñ bi. nga ne allo woo ko téléphone ne ko kat dañoo am jafe-jafe, kat góor ñi ñett lañ, jigéen ñi nangam lañ, xuloo baa ngi fi, naka la ko lislaam di attee. mu daal ne kat lii sharia wax na ci nangam ak nangam ak nangam. kon Cheikh Abdul Qadir Jilani bi njëkk kon sëriñ bi dafay dimbalee taalib bi mooy mu fexee dem góorgóorlu jàngi. waaye taalib bi donte dafay jàng sax, waaye nag ni muy dimbalee boppam mooy kat sëriñ bi comme jàngul xaaral ma bàyyi ko bañ kaa topp, parce que kooku du sëriñ, kooku dajjal la. sant bu mu mën a yor nag dajjal lañ koy tuddee, parce que première chose mooy faaw mu jàng ji. ñaareel bi mu ne ginnaaw bu loolu amee dafay am nañ te wa yabxasu an ilmin xaqiqatun an aslin, mooy mu fexe sëriñ bi mën laa wan li ñu tuddee xam-xamu xaqiqa. lan mooy xam-xamu xaqiqa? mooy li ñuy tuddee tazkiyatu nafs. mooy kat man ka dama newoon ci showbiz bi nekk ci xuus si jàpp ni bës bi moom man maa ko yor, topp jigéen ñi guddi ak bëccëg, nekk ci internet bi di xaste di wax lu ñaaw, xëy suba ne kat man xam na li ma nekk doomu jullit du ko def. sëriñ bi gis ni kat kii moom bakkanam yàqu na ci yàlla, mooy kii moom gisatul yàlla borom bi subhanahu wa taala. mooy li ñu tuddee ilmul xaqiqa, mooy dëgg-dëgg ci gàttal mooy loolu. mooy sëriñ bi xëcc la kat ne la li nga nekkee baaxul, mooy kaay ma walla yàlla borom bi subhanahu wa taala. tàmbale di yar sa bakken, di tàggat sa bakken, di la soriloo àdduna, waaye di la bëggloo yàlla, di la miinloo yàlla, jox la tudd yàlla ne la wéddal. ban tudd yàlla? xasbunallah wa ni'mal wakil. bu dee yow taalibe xaadir nga tàmbale ci xasbunallah wa ni'mal wakil, tàmbale ci astaghfirullah, tàmbale ci laa ilaha illa malikul haqqu mubin, tàmbale ci salatu ala nabi. ñëw ñu jox la tarbiya bi nga commencé laa ilaha illa tunfiqu nifaq, benn bu ci nekk nga koy tarbiya ngir lan? commencé jege borom bi, daal di am nañu tuddee ak zawq, mooy
caf ko boo xam ni kat da nga koy ñam xam ni kat lii mësuma koo ñam ci àdduna mooy yàlla daf lay fees dell nga bëgg yàlla borom bi subhanahu wa taala. moo tax kon bu fekkee ni sëriñ bi mënta defal li ñu tuddee tazkiyatu nafs mooy sellal bakkanu taalibe bi su boobaa na nga yëg ni yaa ngi topp taalibe bi yaa ngi topp sëriñ bi ci ak li nga xam ne moom mooy ci ak juumte ak ci am musiba. mu ne beneen bi mooy wa yuzhiru li warraade bil basri al qura ñetteel bi ngay toppee sëriñ bi tamit war koo dimbale taalibe bi mooy nee na mooy fexe ba taalibe bi yëg ni sëriñ bi mooy topp saa yi bu ko nit xoolee rek lu mu amoon ci jafe-jafe lu mu nekkoon ci ay tolof-tolof da ngay gis mu daal di fàttali parce que lu tax mooy ngir woyafam ngir kanam gu leer ngir kanam gu yaatu waaye ngir bëgg doomu aadama waaye bokk na ci mooy lan wa yaxdau lil miskini bil qawli wal fi'li boo ko fekkee jotaayam mu toog da ngay gis li ko soxlaal mooy jotaayu miskin yi ñi seen loxo jotu seen ginnaaw. Cheikh Bou Kounta radiyallahu anhu nee nañ bokkoon na ci dundam li ëpp li mu daan génn nga xam ni bu newul ci daara ji jàngale rek ñaari jotaay yii la daan toog di ko def mooy bi njëkk ginnaaw jotaayu xam-xam ñaari mooy jotaayu miskin yi. bari woon na moom Cheikh Abou Mouhamed Kounta li mu ko daan def mooy toog dajale ñi nga xam seen loxo jotu seen ginnaaw di waxtaan ak ñoom di leen yëgal ni kat mooy nekk xanaa yëgoo ni kat yaa ngi bëgg alal di xëcc alal mais yàlla nee na alal gi kat bu la ko joxee amaana mu yàq sa ngëm yàlla waaye amaana mu sot la borom bi moo tax yàlla dencal la leneen ëllëg di waxtaan ak ñoom di leen encouragé di leen wan ni kat fekk yaa ngi am yàlla doyowoo dara li nga xam ne mooy àllu àdduna waaye fekk yaa ngi am yàlla nga yëg lépp loo bëgg ci àdduna mag moo ko am moo tax ñu ne jotaayu ñaare la mooy Cheikh Bou Kounta mooy daan toog a miskin di waxtaan ñoom te mu ngi ko doon na ci Cheikh Abdul Qadir Jilaan Cheikh Jili jotaayam bu bari daf ko daan def mooy toog a miskin yi toog a faqiir yi daan waxtaan ak ñoom di leen delloo ci yàlla borom bi subhanahu wa taala moo tax kon sëriñ bi bokk na ci mooy woyafte waaye bu fekkee ne yow taalibe bi da nga ñëw sëriñ bi moom moo la gën a bëgg àdduna waaye moom de boo xoolee tey lépp luy mbiru ko àdduna moom moo ci gën a yittewoo wan ginnaaw li nga xam ni kat moom mooy jaamu yàlla na nga yëg ne yaa ngi topp dajjal waaye buñ ne bëgg àdduna déedéet du question ne da ngay ñëw tëju ci benn néeg daan ne bañ naa àdduna déedéet alquran moo ne wabtaghi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunia yàlla ne na fàggul la ngay am ëllëg waaye nag bul fàtte sa àdduna waxuñu ne li sëriñ bi day tëju rek moom di jàng alquran di sol yëre oyof ñu ne sëriñ bi moom dafa dëddu mooy déedéet waaye buñ ne kat gën laa bëgg àdduna mooy koo xam ni saa yi bu julli jotee yow gis nga ne yow yaay jug dem julli ji waaye ma nga toog fa mu toog yaa ngi dégg ay wax ñu ne non sëriñ bi ma nga toog ñu ne non baatin la xamoo lu tax mu toog loolu amul ci lislaam déedéet ndax baatin la moo tax mu toog wala moo tax mu am juróomi soxna ak juróom benn soxna déedéet amul baatin lii dafa am loo xam dafa leer ci lislaam bu ko defee rek mooy bakkanam la topp da nga yëg ni ki nga topp moom nekkatul yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye li wér mooy lii mooy jàngale Cheikh Abou Mouhamed Kounta radiyallahu anhu beneen bi bokk na ci mu ne fa haadihi huwa cheikhul muaddamun qadruhu nee na booy wër sëriñ dëgg-dëgg nag kii mooy sëriñ waaye nag alim bi ahkaami alxaram min alxalal nee na mooy ki nga xam dafa xam lu dagan xam lu xaraam Cheikh Bou Kounta radiyallahu anhu ràññee gi mu ràññee woon lu dagan waaye ràññee gi mu ràññee woon lu xaraam déggoon xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax naan ne inna alxalaala bayyin wa inna alxaraama bayyin yonent bi neen lépp lu dagan leer na nañ mu ngi nii ne fang-fangaaral waaye lépp lu xaram leer na nañ mu ngi nii ne fang-fangaaral Cheikh Bou Kounta dégg gi mu ko déggoon moo tax ci histoire ñu nettal daan ne ngir fonk gi mu fonkoon ngir lan taalibe yi di roy ci moom baax ngir mu jàngaleen lu dagan ak lu xaraam moo tax kat nga gis tey jii tool yi lu mu yaatu da ngay gis ni kat daawul nangu mooy kat juróom ci boppam daan dugg kat ci beneen tool di lekk loo xam ne alalu jàmbur la mooy daawul nangu kat taalibe bi dem jëlee loo xam lu xaraam la ci faneen dew indil ko déedéet waaye da ngay gis dundam yëpp la mu daan def mooy la mu daan dundee mooy la mu ñaq ak boppam la mu daan dundee mooy loo xam ne kat mook taalibe ñoo bokk di ko liggéey nga gis ni moom la daan dundee mbokk taalibe gis nga jàngale bi jàngale bu rafet la jàngale bi mooy jàngale Cheikh Abou Mouhamed Kounta radiyallahu anhu lii moom mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii mooy góoru yàlla yi fi ñu tegoon seen tànk kon maa ngi lay ñaan di ko dénk sama bopp di la ko dénk nañu wéy ci yoon wi ngir ñu am ak ngërmande yàlla waaye ngir ñu dajeek li nga xam ne mooy mbégte Cheikh Abou Mouhamed Kounta radiyallahu anhu mu ngi noonu wàccaayu gàmmu gi le 22 incha allahu rabbi ngénte li ca Njaasaan di ñaan xalifa bi yàlla na ko fi yàlla yàggal yàlla bàyyi ko fi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
muhammadun bëgg naa la sunu yonen